Ousmane Sonko mile ki xutbu la wala mujadid la Ousmane Sonko mile waliwu la wala gisaane Ousmane Sonko mile wala ki ci benn moom mi tuneer la lan moo leen doon dafa leer lañ ne moom mooy les demandes là d'inscription les primo-votants ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne donc di soog a war a voté ñi nga xam ne ñoo war a modifier changer seen adresse ak ñi nga xam ne changement des statuts maanaam militaire paramilitaire quoi ak ña radiation loolu la ñuy dox tey par rapport ak inscription yi permettre nit ñi wan leen ban yoon la ñuy jaar pour mun a inscrire ci liste électorale yi yaakaar naa lu am solo muy nii donc Pastef commune bi Daara ci si dox yàlla seen ñoom ñoo suñu faal donc ak ñëpp si ànd ñëpp jàppale si Sonko nitu Yàlla Sonko Sonko panafricain baa ngi nii yoonu dëgg boo ci nekkee ku dul gan mi dalay daw du la ñeme ku dul gan mi dalay daw du la ñeme waaye Yàlla muy seede Sonko Diomaye Diomaye moo di Sonko aw nga bari ñu lay galgale Sonko Diomaye Diomaye moo di Sonko saay saay dañu lay fexe Sonko Diomaye Diomaye moo di Sonko saay saay dañu lay fexe Sonko Diomaye Diomaye moo di Sonko ki xutbu la wala mujadid la asalaamaaleykum ñooy sant yàlla duggoon nañ ci liggéey bi bisimilah rahmaani rahiim yéen nañ ci alhamdulilah rabbil alamin donc tey ñu ànd ak suñu mbokk Pastef yi ma rappelé pour la bi gis nit ñi waxtaan ak ci njëriñu inscription ci liste électorale tey dafa ko tombé la journée internationale nationale d'inscription sur les listes électorales ñu koy def à travers le Sénégal et le parti Pastef ici donc dans la commune de Dara le 2 juillet Ousmane Sonko mile ki xutbu la wala mujadid la Ousmane Sonko mile waliwu la wala gisaane Ousmane Sonko mile wala ki ci benn moom mi tuneer la ae yaw Sonko nitu Yàlla Sonko Sonko
bras technique de la coordination départementale de Linguère, le coordinateur El Malick Ndiaye ñu ci ak son adjoint Sidi Abdoulaye ak sama chargé des élections départementales adjoint ci Babacar Ndiaye mi nga xam ne Babacar Faye moom la nekk aussi le bras technique du Pastef mooy le secrétaire